man mii kat doon naa ko bés ba guddi mu ne ñokket ni nit ci sama loxo ni maa ne kii ne ma ne ko mën a Cheikh mu ne ma Cheikh man ne ma ne ko mën a Cheikh Madou mu ne ah Cheikh saa moom ah waaw góor doom yaa ngi ba si yel yu yàgg jamono yel yooyu di doom ba sa borom tënee suuf ba tey ku fi masay ñëw moom jamono ànd naa yow liggéeyal la ba jot sa ngërëm ba ci sëñ Bamba mi moom nag doom danoo àndaat waaye àndoon nañu waaye waxul ñaati yoon danoo àndaat waaye àndoon nañu rek fa la yëpp léegi nag koo xam ne ba suñu borom tënee suuf ba tey ba bi sëñ Bamba di feeñ fii ku fi masa ñëw ànd nga ak moom di ko liggéeyal ba jot ngërëmam ndax kooku mucc na ci jàkk yi ak daara yi ndax mucc na ci téere yi nit ñi xamul nag lu leen neex wala bokk xëy na yoonu murit wala doxinu murit neexu leen ñu ne lu nu neex nan ko fab sëf ko bàyyi faal yi ñu ngi ci erreur nañu dellu gannaaw xamuñu Cheikh Ibra te nit ki gannaaw wutoo koo xam doo ko xam lii kat bu nuy wax lii day wartiif ci nun parce que ñanu ko doon wax dañu leen a won dégg nga li mu tàmbalee noo ngeeg seen alal ku nu ñeme ku nu nangoo jege nu jox la ku nu nanguwu la jege nu yóbbuwaale mag boo ko gisee mu dof nemmi ko la ko tax a dof bu jaree dof nga dof ni moom bu ko jërul nga daw ko Cheikh Ibra li ko tax a def daw ci dof ci Serigne Touba xam na ko Baye Fall yi lii leen tax a dof ci Cheikh Ibra Fall xam nañ ko ki ko xamul la mu jàng na ca yem te maandu te ba Baye Fall yi ba leen Baye Fall yi kuy julli jullil kuy woor wooral te ngeen ba Baye Fall yi nit lu mu xamul lu ne yem boroomu jàngal war na caa maandu boroomu jàng kenn néewu ko loo xamul lu ne dee nga àtte ko te xamuñu Cheikh Ibra koo xam ni kii ba suñ borom tënee suuf nag bés bii Serigne Touba di ñëw fii ku fi mas a nekk moom jamono ànd naa yow liggéey la ba jot sa ngërëm ba ci sëñ Touba mii ni ko doom moom nag danoo àndaatu ay àndoon nañu ndax xam ngeen lu ko indi fi yéen ne ma ne ko faal loolu bu ñu sañoon xam ko mu ne ko daa bëgg fa mu tëdd fa mag ak fi mu tëdd fi Touba foo ko faay fekk saare bu ëllëgee mu dimbali la doom sëñ Bamba mii kat moo nekkoon fa mag léegi nag foofu question ngi foofu nag jàngkat yi ne ñu déglu te waxati lu leen neex xam nga sun borom moo ni xakka dun lu ci la yonent yem téeméeri junne ñaar fukki junne ak ñeent nun nit ñu ñuul ñii ban yonent moo génn ci nun yàlla daf noo bind pour neen wala day jàkkaarloog noonu ëndëg layoog noonu nu yey ko fokk mu indi leneen la comme ni ko sëñ Abdou Lahat waxe gis nga li mu wax moom ina masalu xeesi kamasali aadama xalaqahu min turabin suma xaalalahu kun fa yakun ni sunu borom binde yonti yàlla aadama noonu la binde yonti yàlla isa ku la naan diwee baayam sunu maam aadama ku la naan diwee ndeyam ku la naan kii Serigne Touba mii ñu nindi la Cheikh Ibrahima fii yàlla tibb ca jëmmam ja indi teg kooku kon indiwaat na leneen tey loo xam ne li bu ñu seetee Serigne Touba fi mu jaar ak noon yi yu xalimul xayu la si lay sa yamut alxalqa anani abadan la su amut ñu xam ni jëmmam ja du faatu ba mukk noonee la ko Cheikh Ibrahima waxee ndongoom loolee ko doon bés ni ko maag sëñ Bamba nag doom du nu dee waaye kat buñ fi jógee da ngeen jël jëmm ya ngeen xamoon ñu wàccal leen fi lu ko niru ngeen yóbbu rob bu siyaare jotee ngeen dem di siyaare bu boobaa du ngeen nu gis doom waaye nan daan leen gis waaw xam nga ku xamul lii ba noppi dëkkal saw làmmiñ ci di ko weddi xamoo ci loo de Serigne Touba ku am tuuti xel da nga xam ni wóor na la ne fi mu jaar ak tubaab bi ak li tubaab yi rey ci ñu baax ngir bañ dégg nga lislaam foset fenn wóor na leen ni su doon nit mu def ko du nit suñ borom a tibb ca xayu laa yamut moomee tibb ca dikk lu ko neex mu dem lu ko neex mu nekk waaw kenn du limité pouvoiru suñ borom ak man-manam moo indi ñaar ñooñu ci ni ko neex moo leen fi jëlit ñoo fi teg li fi nekk nan ci jàpp nun kuy bari wax ak kat dingat nan sakk suñuy nopp ndax Cheikh Ibra kat ne ku tuub da ngay toxu tëx lu
loolu la ma Cheikh Madou wax de sa maam Cheikh Ibra nee na ku tuub da ngay toxu tëx lu waaw weddikat yi fokk ñu nekk fi fokk ñu ne fi ñaari yoon rekk fi nekk taxut ak saytaane dégg nga foofu ak seenu yoon ñi nga xam ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak gàngooram ak siraatul mustaqim rek yaari yoon yi moom du fi jóge wii nag diwu dëgg wi ku koy weddi ku ne yaa nga fee loolu dong la Cheikh Ibrahima mas na ko ne mag sëñ Bamba aj nañ yoon wi foo xam ne saay-saay dina ko tiim. waaw Cheikh Ibrahima Abdou Niang mii moo ma ko wax sama doomu ndey la mi ngi dund faatoogut dafa ne ma sa nijaay de dafa maa wax ne ma dafa toog ci jamono yi nga xam ne Cheikh Ibrahima ngi bëgg a dem Cheikh Ibrahima ni doom na ngeen góorgóorlu te ngeen fexe ba 106 bi ku ci toog woo leen ngeen ñëw mu laaj leen seeni alal ngeen ni ko noo koy def mënu leen dama koy joxe ki fi nekkal sëñ Bamba jox leen ko doom na ngeen def noonu ne am ko ne ca gannaaw ne Cheikh Ibrahima ne ana ku ne ñu ne ko sëñ Madou Gueye Maaro mii de moo ni Cheikh Ibrahima ni ko Madou Gueye mu ne Fall mu ne ko Madou Gueye loo ni mu ne ko yow kat da ngeen ni sa chaise bi ku ci toog rek waaw bu ci def toogee nag ne Cheikh Ibrahima ni ko Madou Gueye ni nga laaje su kilifa masaan wax ba noppi boo ca tegee lu mel noonu dañuy wax da ngaa réew waaye yow réew da ngay leerlu waaye sama chaise bii kat doom su ngeen di dox ba mu def toog ci di say ba daanu ci suuf yëkkati leen faxas ba mu set ngeen tegaat ko ci kaw te def ko muy saab dof dal leen ki kurus ñaata per la ñu ne ko Fall am na ñu koy def téeméeri per yu mat am na ñu koy def juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent mu ne lu ci gën a mat ñu ne ko xanaa téeméer bi waaw ku bëgg la mat noonu ngay def de waaw boo yoree sa kurus ñoddi per mu mat nga ñoddi beneen di wàññi ba yegg ci bu xar te jógul ca buum nga noo koy def da nga koy jëlam da nga koy wàññ ñu ne ko Fall dañ koy wàññaali kay mu ne ku ko jël boo yeggee doo matal waaw lépp mi ngi leen di wan ni bi muy ñëw di wane ci sëriñ bi kii dimbali mbindeef yi tey ak ëllëg ñam waan na lan ñu di ko wan yoon sax ba ñëwee ba leen sëñ bi laajee dañ ko ne jaay yàlla lañu àndal Ibra Fall dofam bii dégg na ko ba tàyyi Mbàkke Xewar gi wax nañ ko fi ba tàyyi waaw ba tubaab yi bëggee dikk ba nga xam ne dégg nga booba ay salfaañoo ñu ne ko Ibra Fall yow mii lu fi xew yow a ne wax ngeen dëgg de lu xew man waaye léegi defe naan bu Baay Fall yi sikkar ba ni sëwru maam say njaay lii lépp yow a dootuñu ko kenn du ko weddeeti ndaxte bari nag groupe ba ngi ak nuqi joxe Ibra Fall de moo koy indi sëñ bi loolu néewul kenn indil ma dara Ibra Fall xàll yoon wi wane ni leen nii la ku bëgg a doon murit sëñ bi ni ko wax na ko Tuuba li abdin muridin saadixin lahum bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati waaw loolu buñ ko ci jëree fun jëm waaw ba tey comme doon na leeraloon bis ci defe naa sax gët yi nga ma ko mos a leerale si mooy li nga defe naa sax da nga koo dagg mooy fi mu Cheikh Ibra di waxee naan ko mag suñu yoon wi añ nañ ko foofu caay saay dina ko tiim waaw dafa ne loolu Cheikh Ibra ko wax boobu bi mu waxee leerale ku toog ci siisam bi ci la ca teg loola da caa teg ni leen doom na ngeen góorgóorlu nag te jàpp li ma leen jox ndax kat maag sëñ Bàmba bu ñu demee ay saay-saay danañ ñëw sunu gannaaw suñ ñëwee
dañuy ñëw di sànni ba yàqoo fi waaye du ñu mën ci yoon wi dara ndax dañu fekk maag sëñ Bamba nu aj ko foo xam ne saay du ca joti waaw loolu Cheikh Ibrahima moo ko wax kon nag xam naa kay liñ bëggee ñu tënke ko rek mooy la sëñ Ibrahima ma ko nett li ci kilifa tukkuloo bu ma si seet si woon Cheikh Ibrahima Ndiaye. waaw loolu moom itam dafa bokk ci li nga xam ni lu nit ñi war a xam la man amoon naa ay taalibe yoo xam ni sëñ Yaaram la ñu jébbalu ci man bu nu ma saan di wéet di waxtaan ba yàgg dama leen di wax waaye bu ñu ma nee ay ñaanakit man leen waaye yéen ñi xam yéen a gën kay dee leen ñaan xam nga duñu nangu man leen man de du lu ma fabriqué de sëñ Abdoulaye daf maa woo fii benn bis Mbàkke ma ñëw mu boole ma ak soxnaam sii di sama rek ne ma yaramam daa sutaati ma bëgg nga yóbbu ko faji ko waxuma la nag jëmal fenn waaye foo jëm ànd naa caag yow mbàjj mi ma joxoon mi ngi nii ci sama walis ma denc nee naa leen bis bu ma faatoo ak fu ma faatoo bu ma kenn yóbbu te muuruñu ma ko ñu yóbbu ma ko buñ ma yóbbu ca armeel yi ak ay dàlli marakiis yoo xam ne dafa mboq ma daal di jël soxna si yóbbu ko Ndakaaru ba ma ko yóbboo ki ma ko yóbboon ab taalibe ma ñu di ko wax Ahmad Touré mujjoon na sax liggéeyatul ci santé mi ngi nekkoon muy directeur direction générale bu équipement wu santé ca yooyu jamono ma ñëw ni ko la Cour des comptes ci la mujj di liggéey ba ci la retraité Ahmad Touré lañ koy wax ma ne ko sa sëriñ te dafa am liggéey bu may liggéey loo ma bëgg la cee tobbil aw sas yow itam mu ne ma liggéey bu demee nan ma ne ko sama rakk bu mu yor moom la yaram ba sutaate mu ne ma naa ko yóbbu faj ko wax ma it ne ma waxuma la jublul fenn waaye foo jublu ànd naa ci ak yow ma indi ko nag Ndakaaru bii moom laa lay wax mu ne ma ban sas nga ma ci bëgg a tobbil ma ne ko sasu moo di dama bëgg nga wutal ma docteur bu jigéen bu man mu faj ko ba mu ñibbi waaye docteur bu góor du ko laal mu ne ma loolu de moom dana jàppandi kii yàlla def tey muy ministre de la santé Awa Marie Coll Seck booba mi ngi hôpitalu Fann di faj moo faj soxna si ba mu ne man yëgatuma ci sama yaram dara nu bokk toog nii nun ñett Awa Marie Coll soxna si man mu wax ku saf xorom la nag mu naan ko soxna si man de may sama xam-xam li ma wan ak machine yi moo di yaram wi moom xanaa léegi nag mën naa def nag li ci des léegi noona la ñu def ba soxna si yëg ci boppam ni li ko fi indi woon yëgatu ci dara ma ne ko toogal ma dem Touba bu ma demee wax ko sëñ bi jamono boobu kër sëñ Saliou Guèye noo nga fay defar ay bâtiment nga juróoma nga fa yoo xam ni ñeenti sëñ Modou Amin Tako de benn bi sëñ Modou Ablaye at moomee lan koy def yàlla dogal nag ma fanaan Mbàkke bi ma xëyee nag ma jaar ci sëñ Abdou Lahat pour bëgg a jàll ca liggéey ba bi ma ñëwee nuyu ko mu laaj ma soxna si ma ne ko fa tabaarkalla ne léegi moom nee na sant na bu baax a baax yëgatul dara luy métti ci yaram wi waaye nag dama ne ko nafa toog ma dikk yëgal la ko mu ne ma kon tane na bu baax ma ne ko mu ne bu mu tax nga gaawantoo ko de bàyyi ko fa ba ca kanam mu noppalu waaye kat Cheikh seen liggéey ba ci kër sëñ Saliou de demoon naa fa barki démb di ko seeti waaye moom di pëstéefu na lool de tey gaaw na lool wante kat bi may waxtaan ci sa baay fii barki démb yàggul sa baay mas maa wax ne ma Cheikh Rafal de mas naa am ganuk tukkulóor gu ànd akub taalibeem ñëw nuyu si ko ba mu ko nuyoo ba noppi nag Cheikh Ibra ne ko yaram yóbbul gan gi nga dalale ko mu ne ma sa baay jël gan nga yóbbu ko dalal ko ba mu ko dalalee ba noppi dellu si nag Cheikh Ibra ne ko yaram ana gan nga
mu ne ko yóbbu naa ko barab sàngam de fa laa ko dal mu ne ko yaaram mu ne ko faal mu ne ko kilifa ga dënn ba fees na dell ak i araf waaye ndongaam la mànda la ko gën mu ne ko ndonga la mas naa gis sëñ Bamba waaye kilifa ga mos a gis sëñ Bamba mais sa baay ne ma ba ma Cheikh Ibra waxee loolee nag ab diir dama roccee ku demaat ci kilifa ga di waxtaan ak moom ba yàgg ne ma ne ko ndax mas ngaa gis sëriñ bi muy nekk ci jamono